Mamor ak waa daara ji di al azhar jaamia bi ak maahidi duma guddal ci ndax dama baaxoowul man ay protocole li may njëkk a tàmbalee rek mooy sëñ Moustapha dama ko daa tooñ naan ko yow sa mbind ñaar rek koo xam muy man ak yow waaye commencé naa cee tiit bi sëñ Yaquba waxee wax li mu wax ndeysaan dama am benn professeur philosophie ku ñu daa wax Aïssam Abdou Fattah bi ma doon jàng philosophie ci centre français culture et de coopération bu Mounira dafa am ci philosophie en tout cas ñoom ñu philosophie wala sax dirasatu nas lu ñu tuddee mawtul kaatib moom nag ba muy def critique bi dafa wax ne léeg-léeg dana indi musiba joxe ci benn exemple bu ndaw waa ji doon def exposé ci téereb jaambur ab xeltukat xam naa ko demee si Moustapha la waa ji toog mu def exposé bi ba pare kii borom téere bi dana ko sant naa la ba nga waxee lu bokkut ak la ma wax léegi nag sëñ Moustapha loo déggee ci sama kii bi te du noonu rek jàppal ne day dugg ci boobu beneen bi tam nga jàpp yow ak ku demee ne sëñ Cheikhouna yéen paa yi murid yi ndax léegi magi murid ngeen jàpp ne ñun tam sañ nañoo am beneen xalaat bu wutee ak seen bos alxidma yaakaar naa yàgg nañ cee waxtaan nga ñu ci yokk lu bare ba waaye bi ci njëkk mooy sant ku demee ne Baye Saliou Salaam waroon na fee nekk ndax li génn ci liggéey bu am solo 2018 génnee na ci téere waaw en tout cas du téere bi lépp jëmul ci xidma waaye mën nañu jàpp ne xidma mooy lubb bi te mu tuddee ko min ajli i'adati qiraati al-muridiyya wax nañ ne Cheikh Abdoulaye Dieye def na lu mel noonu nga ñëw dolli ko ci waaye bii beneen jalon bu bees la yaakaar naa sañ yàqu moo ko ci révolution la ci côté yu bëree bëri yaa ngi wax ne kuy naq di na bind ndax damaa bind waaye man danaa naq di du ma bindagul te xam naa keneen dana ko def xëy na du fi maag yow la ndax mën naa naq dama nekk li mu wax lépp ay njuumte la soo wuññiwaatee fii samay awra dana metti ndax du ñàkk loolu la xam-xam di jëriñ li manqué yoonu murit mooy dañoo bari ay musallamaat maanaam lu bari bari dañ koy jàpp noonu mu jàll ba ñu gëm ne nii la te mën naa am loolu bokku ci yoon ndax benn bàyyi diw moo ko fi wax moo am doole am bayre nangam wala ak yëngoom bari comme que nag am nga fitu xam naa kokki nga ko jële ndax njóobeen gi la maam Thierno dama ko jégal ak Baye Mourtada am nga fitu luñ fi tegoon nga man koo daj ji teg nga lu bees su neexee yàlla ñun tam suñ ko jàngee sañ nañ lu mel noonu ñu dellu faat yi liñ fi waxoon musallamaat yi ñu continuer ci noonu dama bëgg wax ne genre la bu am solo maanaam indi nga loo xam ne tawra dana ko fi jur ci yu bare bare ndax dafa am iskaal yoo fi tudd bokk na ci yaakaar naa docteur suñu xaalis si la doon nañ jox barki dem mooy lan problème u maanaam muridiya kañ la tàmbali ak yu mel noonu ak alxidma ak xadimiya avancé ci dat fii am qiraa bu mu def ci njàngum sëriñ bi itam lu am solo la kon yooyu moom li ma ci naqari mooy bari na ñoo xam danañ ko jënd ba noppi duñ ko liir ndax dañ koy barkeeloo bari na ñoo xam ne dañ ko liir ba pare te duñ ko xam maanaam sëñ Bachir li gën a yéeme téeréem bi li muy nuru lu yomb looloo ko dal te sa bos moo gën a jafe ndax problème mu ma fa xamalal sëñ Moustapha am la ma gën a méttiwaat ci conceptualisation boobu muy conceptualiser léeg-léeg dañuy isqaat yoo xam ne dañu ko waroon a firil ba noppi ndax mën naa am moo ko njëkk a wax wala mu jële ko ci beneen contexte indi ko fi loolu bari na ci trop léegi nag ngir ma wax leen dëgg dama leen di bañ a wor liiruma ko lépp bu njëkk ma nag nadariyatul xidma liir naa ko ba jàpp naa ne dégg naa ko daanaka omda bi lépp ma nga foofu ci xidma ak sa taalis bi ñu ci def nii alaqa maanaam rapport dialectique bi am ci diggante alkawn ak xaadim te mu wute bi am ci diggante arrabu ak alkawn wala arrabu ak alxaadim mais li ci ëpp solo man en tout cas li ma ci gën a ñor te bëgg naa ñu di ko waxtaanee mooy li jëm ci al bu'd al idéologie rawatina lu jëm ci tarbiya xam nga lu ko waral dangaa tudd noo ko tuddee laxasaayu waaw laxasaayu di benn ramification maanaam di benn sël wala